abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. bokk jullit yi bokki Taysiroul Assir yëpp ci biir réew mi bitim réew soppay alxuraan yi sëñu daara yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fii ci daara Taysiroul Assir sëñ Mor Diop Ndar di nuyu di ziar ki nga xam si mooy al mudirul am Cheikh Mahamadul Xayr ñu ngi koy ziare ak mbooleem njaboot sëñ Mor Diop gépp ak mbooleem sëriñu daara yi nga xam ñoo jiite Taysiroul Assir yi fi ñu maa nekk ci biir réew mi mu mel ni saa buñ jibee bis bi nga xam mooy bisub daara ji ci at mi daañ faral di amal ay waxtaan yu jëm ci liggéey bi ci loolu daañ fàttaliku ñaanal kilifa gu baax gi nga xam si moo sosoon barab bi li fi am lépp mu amal ko mooy sëñ Mor Diop yàlla dolli ko yërmande ak njëggal dolli nangu ab liggéeyam te dolli ci barke waaye daañ fàttaliku wàll tamit suñu mag sëñ Ma Anta Diop mi nga xam ni kenn la woon ci kenn yi yéen woon liggéey bi te dawlu yàlla dolli ko yërmande ak njëggal mi tamit ak mboolem képp koo xam si bokk nga ci Taysiroul Assir te dawlu ak ku ci bokkut ñëpp yàlla yërëm ñëpp jéggal leen. buñ dee waxtaanee daara ji nag dañuy tàmbalee ci boroom ki nga xam si moo ko sos muy sëriñ Mor yaakaar naa ni ñëpp xam nañ cosaanam yàgg nañ ko waxtaane cosaanoo kër Manta comme ni ñu ko waxee
ci ñaari wajur Cheikh Mamadou Fati Gueye ak soxna Roqay Diop. waaye li ñu gën a soxal mooy ak ñoom ci Ndar nga xam ni ñëw gi mu ñëw Ndar moom mooy tàmbalikaayu liggéey bi mu ñëwoon Ndar 1952 ci nijaayam nekkoon ak nijaayam joojo gannaaw yàlla moo ko dugal ci liggéey bi mu tàmbali jàngale alquran ci 1954 ca Balakos foofa mën nañoo wax ni am na fa at wala atawul topp jóge fa ñëw jàmm gën ak Balakos nag ñaari quartier lañ yoo xam ñoo sës tali boo leen teqalee foofa yàgg na fa war na fa am lu mat ñaar fukki at door fa jóge ñëw fii ñu yor Sor ci 1978 kon daara ñi nga xam mooy Taysiroul Assir al fii ci Sor sëñ bi mi ngi fi ñëw ci 1978 kon booy xool ñeent fukki at yi tegal na juróom benn mi fi ñëw léegi mu nekk liggéey boo xam si sëñ bi moo ko sosaloon boppam nekkaloon ci boppam waaye dafa am niveau boo xam si liggéey bi egg na ci tey loo xam ne kenn ko sosoon di jàngale menum moom di am benn dongo di am ñaar dongo di am ñett dongo ba am ñaar fukk ci barab bu xat boo xam ne si ëppul 10 mètres carrés ci jàmm gën te li muy xat def na fa lu jege ñaar fukki at wala lu ko mat këram itam ci la nekkoon këram fi la nekkoon daa ci la ne woon ku ne xam na ne kon loolu ak tàmbali la goo xam si nekkoon ci niveau boo xam si niveau bu yéeme la waaye teewul sëñ bi liggéey na fa liggéey bu rëy ndax ñi njëkk a mokkal alxuraan foofa lañ mokkal alxuraan ci moom ci ay loxoom am na ci koo xam sax ka fa njëkk a tari sax foofu la bindee kaamil di ko sëñ daam loolu li muy tekki mooy farlu sëñ Mor ak njàmbaaram daara joo xam matul 10 mètres carrés nga tumuranke lool ci wet yëpp nag maddiyan wa maanawiyan sa njaboot nekk fa nga mën a fexe ba ay nit tarifa mën a fexe ba nit bind fa kaamil ci jamono booba ci loo xam ne diggante 1954 55 56 jàpp 70 la loolu li muy tekk mooy njàmbaaru sëñ Mor ak dogoom ak mën a jàngaleem ak kereñam yàlla na yàlla doole ko leer ak njëgal te itam daana yar tamit yar bu yéeme ci jamono boobu ci wet yëpp waaye liggéey bi dafa gën a yaatoo fii ci Sor gi ñu nekk maam barab bi gën naa rëy gën naa yaatu lim bi gën naa rëy résultat yi gën naa yokk waaye sëriñ bi mu ñëwee fii day wax ni li nekkoon objectif am ci liggéeyal yàlla juróom la woon ndax daan wax ni kat nit bi ñu ko yóbboo ci àll liggéey tax te fii àll la woon boo xam si man naa wax ni moo fi jëkk am fi lu bari am fi espace bu rëy moo tax mu amoon juróomi objectif yoo xam si moom la bëggoon a taxawal fii bokk na ci yooyu mooy taxawal daara alquran ju dëgër ju sax ñi jàng alquran di ko tari di fi yar doomu jullit ñi beneen bi mooy daara yi xam-xam joo xam si ñi mokkal alquran dañ ciy jàng seen diine di fi amee xam-xam boobu mooy ñaareel bi ko ñetteel mooy sëñ bi amoon na bëgg-bëggu def fi école arabe ba sax amoon na benn plan boo xam ne defaroon naka bu yàgg boo xam si école arabe la ci namoon fii ci wetu jumaa ji beneen bi mooy bi ko ñeenteel mooy amoon na yéene def fi jumaa mooy jumaa ji gi ngeen gis fii bi ko juróomeel mooy amoon na yéene def fi tamit fajukaay maa dispensaire wala lu mel ne poste de santé loo xam daal dana mën a faj doo ngay loolu ci ay pas-pasu ay naalam la bokkoon
boobu sax mësu koo bàyyi ndax buñ nee ba ci at yi mujj yi gis nañ sax mu ñor ko ba mu jël kenn ci dongo yi farale ko wet googu jëf ci moom lu bari ndabit ngir wet googu mu wax mën a taxaw juróom yi bi mu ñëwee fii ci àll bi juróom yooyu moo doon yi ko tax a jóg waaye nag bi awnillahi wa tawfiqihi yàlla defal na ko yooyu yëpp def na ko xanaa bu fekkee am na ci benn boo xam si matagut loolu ba àggagut mooy dispensaire ba mu namoon wala poste de santé bi namoon moom barab bi taxawagut waaye nit ki sëñ bi waajal na ko ba nit ki am na ndax daara ji am na nitam boo xam si sëñ bi dugal na ko ci wàllu ba macha allah mi ngi def ci liggéeyam ci daara ji ci niveau bu kawe kon kii jëmm la joo xam si biir gi réyoon na yéene bi réyoon na daara jooju nag tey moom lañ nekk nii tey daara buñ demee ba lim ba weesu junni ku ne xam nañ rek ab téeméer daara ju rëy la téeméeri donga ñaar téeméer daara ju rëy la ñett téeméer noonu waaw buñ demee ba junni donga ak lu topp nekk ci barab bi ñii di jàng alquran ñii di jàng xam-xam majlis ñii di jàng école franco arabe ñenn ñi nekk ci biir di jàng métier ndax am na ñoo xam ñi ngi fi yeewoo waaye métier la ñuy jàng ndax sëñ bi daa bokkoon ci ay yaram mooy di former ay nit tamit ci wàllu jàng métier ñii di jàng di toog ñii di jàng di dem di ñibbi fanaani seen kër ñii di jàng semaine bi buñ demee ba bisiñ jàngul dem seen kër mooy ñu dëkk Ndar bu samedi ñu ñëwaat nga xam ne boo ko boolee ak ñi leen jàngal ak ñi leen jàngal day dem ba àgg ci 1378 am junni ak ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay dongo ci liñ mujj a takk ci li ma wax lépp ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir barab bi di fi yeewoo daara ji ñenn jumaa ji ñenn ñaa ngi ci jumaa ji mu ñu sàkk xam-xam am na ñoo xam ne ñoo nekk ci ay kër ci biir dëkk bi yoo xam si dafa aju ci daara ji di xëy di jàng si di fanaani foofu ci loolu mi ngi ëpp na ci ñuy jàng xam-xam ci loolu wet googu la ëppee ndax nekkin wi xëy na moo ko laaj ci ñoom mbooloo mu toll noonu nag yëpp pàkk bu ñuy yewwoo di fa yendu di fa fanaan di fa jànge alxuraan ku ne xam ne ni foofu moom ab liggéey ma nga fa waaye nag am na yeneen yu fa am yooyu daañu ci agsi ci kanam kon sëñ bi objectif am li ko tax a jóg mooy juróom yi ma wax sànq yàlla dogal na nag daara ji ñi ngi jàng alxuraan ñu ngi koy tari ñu ngi ci def ay jéego yu rëy ndax ku ne xam na ne at mu ne li mu bëree bëri daañu fi tari alxuraan waaye ku ne xam na ne at mu ne tamit dana am ñi fiy génne ñoo xam ne ñoo jàng xam-xam ba war a tuxu ci wàllu njàngu arab ci école yi kawe yi ñu dem fa waaye am na ñu fiy génne at mu ne tamit ci wàllu métier mi nekk ay chef ci wàllu yi ñu doon jàng yooyu ay jéego yu rëy la yoo xam ne daara ji mi ngi koy def bi liggéey bi demee na ba rëy fu ne nit di fa jógee ci biir réew bitim réew di fi jàng si alquran sëñ bi dafa dem ba yàgg ci xelam mu rafet ma mu gis ni daara ji daal war na koo gën a yaatal ci tas ko ci biir réew mi ndax ñëpp xëy na mënuñoo agsi fii moo tax mu amoon xalaatu def ay furoo loolu li muy tekki mooy Taysiroul Assir la génn Sénégal liggéey bu rëy ba sax biti Sénégal am na fa loolu nag buñ ko waxee lépp ci daara ji li muy tekki mooy fii ab liggéey fi ne waaye nag yitte war na fee jëm kon ndax liggéey bu rëy bu toll nii ci ab barab liggéey yitte war na fee jëm daañu ñëw ci loolu waaye bala ma cee ñëw damay wax sëñ bi kon lu jëm ci wàllu yaru sëñ Mor Diop loolu dama koy bàyyi ak sëñ Xaadim yi bu ñu nappee mu ñëw ci waaye liggéey bi li ma ciy wax rek mooy am na tuuti ay jafe-jafe du mën a ñàkk ci daara ndax kër sax sa benn soxna ak sa ñett doom léeg-léegi dañu am ay njàmbat mbaa ay jafe-jafe daara moo bindoo noonu xëy na kon fii dañ woowaale waajur yi
ci sàkku ci ñoom ndimbal ci ñi gën a yittewoo seeni doom ndax ku jël sa doom yóbbu ko ci barab dénkaane ko fa dem doom jooja bu dul sëriñ daara bi tamit doom ji war naa yëg ni moom am na waajur te ñu ngi dund mooy léeg-léeg sa doom jooju war nga ko yittewoo war nga koy nemmeku mu xam ni baayam wala yaayam wala ay mbokkam ñu ngi dund waaye ni warut a nekk barab ba nga ñëw teg sa doom dem du la gis du la dégg loolu waajur yi war nañoo gën a farlu ci loolu. beneen bi mooy waajur yi war nañoo farlu tamit sëriñ daara bi xam ne seen doom ndax da nga yëg ni léeg-léegi waajur yi bu fekkee ñu ngi jokk suñuy doom benn si téléphone wala ñu ngi jokk seen doom ci ndeyu daaraam di dégganteeg moom foofa wala doom ji day dem Tabaski ji wala mu màggali gis ay waajuram am na ci ñenn ñoo xam dañuy doy loolu dootuñ ñëw ci daara ji ndax sa doom yaa ngi koy dégg yaa ngi koy gis wala yaa ngi dégg ndeyu daaraam wala yaa ngi dégg xale bi wala yaa ngi koy gis Tabaski bi sëñ dootu la gis sëñ bi te am na àq di la gis di la wax li xew sa doom boo ko ci bëggee laaj nga laaj ko ci loolu nag bëgg nañ tamit ñenn ñi nga xam si wax jooju ñoo ko moom tamit ñu dellu seen xel ci wàllu googu waaye seetlu nañ tamit daara ji dafa màgg ba am ay munazamaat yoo xam si dañ koy liggéeyal ci biir Sénégal ak biir Sénégal waaye dañuy gis ni léegi-léegi munazamaat yooyu yenn waajur yi bëree bëri duñ ca bokk wala bokk duñ ca participer duñ ca war a participer te seen njaboot ñoo fi ne ak ñenn ñi nga xam jaaroon nañ fi te ñi ngi xam yooya loolu bëgg nañ ñoom tamit ñi leen di woo ci ñu gën a bokk ci groupe yooyu te jàppale daara yi moo xam ci biir réew mi wala bitim réew ak itam ñuy participer baax ci bëgg-bëgg daara ji ndax ñi fi nekk ñoom lañ fi nekkal ñoom ñoo leen fi dëj waaye bokk na tamit ci projet daara ji comme ni nga faral di waxee macha allah liggéey bi mi ngi dox ñi ngi jàngale mi ngi tegu ci yoon waaye ku ne xam na ni liggéey bi ba tey garanti biñ bëgg mu am ko ñi ngi dox jëm te waaye rek des na lu bëree bëri te liggéey bi yàlla ci jamono biñ toll dafa war a am garanti yu wóor lu sax maam daal daara ji am ay tànk te tànk yooyu bi ci jiitu xam ne mooy suñ bëgg-bëgg teñ ci woo ñëpp mooy ñi fexe ba amal daara ji ay jàngalekat yoo xam si dañuy fixé sax ndax ñi nga xam ñoo fi ne yor liggéey bi di jàng xam-xam ak mokkale woon alxuraan fii yor liggéey bi dañuy dem ndax sëñ bi dafa woon kat daara ji ba mu ko sosee ba tey noonu la doon doxee tey résultat yu am loolu moo ko may waaye teewul nag jamono àgg na foo xam si bëgg nañu am ay jàngalekat yoo xam dañuy fixé yor liggéey bi tey lu mën a am la ndax am na ñoo xam ne yàlla man loolu lañ ko loolu tamit tomb la boo xam si ren joxoñ nañ ko beneen bi mooy am na ay jullit yu baax yoo xam ni ñu ngi liggéeyal yàlla ci daara ji ku ne xam na ni wala mu toll ni bu ma ko waxee ci ñetti barab mooy daara alxuraan ji ak daara xam-xam bi ak franco arabe bi bu ci ne day consommer lu bëree bëri ci wàllu ndox ak courant daara ji li nekk ci ay facture diggante ndox ak courant booy xool day dem ba juróom-ñaari facture diggante barabu daara ju mag ji ak ci jumaa ji daara xam-xam ji ak ci école bi loolu nag ku ne xam na ni dana xaw a sakkan ci wàllu xaalis ci wàllu fay am na ay jullit ñu baax na ñoo xam ñu ngi jàppale ci wàllu googu am facture yi ñu warul di ko fay waaye ba tey teewul des na jullit ñi ku mën a jëmale ca liggéey ci yàlla ci wér goog tamit loolu boobu itam joxañ nañ ko beneen bis topp mooy bu ngeen xoolee ñetti at yi weesu ci ziar bi dañuy faral di tudd toilette di maanaam luy évacuer ndox muy dem dañ ciy am jafe-jafe xam nga napp bi Ndar ni mu bindoo ci daara joo xam si ay téeméer 1000 et quelque ñoo fi nekk ku ne xam na ni seen toilette dañu am jafe-jafe ci di évacuer ndox mi ba tax na daara ji di sàkku ba ma ne am oto boppam boo xam ne si semaine bu ne wala ñaar semaine yu ne wala weeru ne mu mën a jël ay charge yóbbu wàññil ñu fay gi en même temps tamit su ma nee liggéey mën a jëriñ daara yu bu nekk waqfu tamit kooku lu ñuy sàkku la ci yi ñu bëgg la bokk. ba tey bëgg nañ daara ji am ay projet yoo xam si di jëm ci wàllu ba tey li ma waxoon léegi rek mooy wàllu waqf nag bi ci gën a ràññee ko mooy def loo xam si dina téye daara ji ndax bëgg nañ léegi daal daara ji am ay tànk yu ko téye ndax tànk yi may wax sax bu ñu ko amoon tey jii mooy dem sax ba bana
warlul mboolem personnel yi liggéey daara yëpp ñu mën leen a téye mën leen a tekki ay situation ay conditions yu baax mbir mi gën a rafet loolu tamit ñu ngi koy sàkku bu baax a baax xanaa li may mujjee mooy ñëw ci ziar bi foog ñu bàyyi xel li ko sos nekkul loo xam sëñ bi moo ko sos wala njabootam sos ko wala ay mbokkam sos ko wax naa leen sànq sëñ Mor ñi njëkk a jàng alxuraan ak ci tàmbalikaay soor fii xam ne moo leen yoroon ci ay loxoom doon leen jàng di ko jonjoo ñooña bañ demee ba nekkatuñ fi ba xelu mag dikk ci ñoom ñooy ñëw sëñ Mor ñaan ko ziar bi te sax bañ ko ñaanee gàntu na ko ziar bi ñu ko sos 1994 ñi ko sos ñi nga nekkoon Caaroy Dakar ñu yónni benn ndaw mu ñëw sëñ Mor ñaan ka ñu koy ziar si at mu ne benn bis bañ ñëwee sëñ bi ne loolu wéy matu ko gàntu ko bañ ko delloo ñaan kilifa yi yu baax yi ci ne ko sëñ Mor ñii may leen li ñu lay ñaan ndax lu baax la ci ñoom waxuma yow waaye lu baax la ci ñoom seen ndimbal la da leen ko nangul waaye nag kañ yónni woon sëñ bi ci xelam mu rafet li ma waxoon sànq dañu ko ñi la yebal di ñaan ziar bii ma may leen ko demal nga bind seen tur ci benn liste indi ma liste bi mi ngi ci man maa ko yor ba tey jii sëñ bi ma ko jox ma denc ko ba mu demee Dakar bind liste bi ñëw ne ko ñii kay ñooy ñaan nga may leen ñi lay ziar si sëñ bi dafa xool tur yi jàng ko ne ka ñi de xam naa leen fii maa leen yoroon fii doy nañ ma daal ni kon baax na daal naa leen ko nangul foofu li ñu fiy jàngee mooy nit war naa way ndax sëñ bu xooloon tey gis ko doyee du leen ko may ndax di wax ni ñi buñ tàmbalee du dem ba mu ko nangoo itam daf cee teg ñeent sart da leen wax ni leen képp koo xam sa kilifa àndul ci nga ñëw ziar si fii bul ñëw ndax ñu ëpp ci yéen ay ndaw lañ dañuy jàng liggéey nekk ci ay liggéeyu jaamur nekk ci ay kilifteef waaye mun leen daal koo xam sa kilifa àndu ci bul ñëw benn ñaareel mun leen képp koo xam ne bëgg naa ñëw te jàngewu fi na ngeen ko yaatal mu ñëw ba leen ko yamale ci ñi fi jànge woon beneen mun leen tamit bu ngeen demee bay ñëw ndimbal li ngeen dajale di ko indi ngir def ko ci liggéey bi ci daara ji bu leen bind ay sas maanaam daal diw joxe na nangam loolu dafa da ko tere woon xam ne li mu doon bañ mooy kenn gis boppam ca lam joxe ci néew wala kenn gis boppam daal lam joxe lu bari mën cee bëgg réew mu ni bu leen bind su ngeen ñëwee ne wax ne que ñun ñëpp lii lañ am ci jamono boobu loolu leen waxoon moo doon sarta bi. beneen mu leen tamit ñi nga xam si dañuy ñëw di ma ziyaare si ku ci amul paas li ngeen dajale bëgg ma koo jox paas leen ko ci mu ñëw loolu waxoon na ko waaye li gën a yéeme at mi njëkk a ñëw ziyaare si que biñ ko ziyaaree waa Dakar yi ma wax ñu indi fi xaalis yaakaar naa war na ma 300,000 jamono boobu biñ ko joxee sëñ Mor ba ziar bi jeexee da leen ko joxaat ne leen yóbbu leen ko ba déwén ngeen indiwaat ko ngeen indiwaat ko bañ demee wan ko gannaaw jëkk déwén si ñëw sëñ Mor daal di tàmbali ab liggéey seen gannaaw bañ ñëwaatee déwén jox ko lañ am ak lañ ca dolli mu def ko ci liggéey ba mu wax ni damaa bëgg lu ñu may jox fekk ma tàmbali fu ma ko def waaye du ma téye xaalis loolu la doon bañ jamono boobu ziar boobu nag moo dem tey ba agsi ren su ma jumul nekk fanweeri édition ak ñaar ci ren kon loolu lu yéeme ndax njëlbeen nga ñetti fan tabaski lañ ko def sëñ bi sax wax na ni ñi fi njëkk a ñëw ñetti fan tabaski wax na ni daanaka ci ndawalu tabaskeem ci la sàkk lu leen gënalee kon mbir ma njëlbeen nga xawoon naa yéeme waaye tey boo dee ba agsi fii da nga xam ne mbirum yàlla moo demee noonu ziar bi nag ziaru daara ji la ñi ñëw di am ziar sëñ Mor di ko jox seen ndimbal mu ko def ci liggéey bi ba yàlla dogal sëñ Mor dem na wuy ji borom bàyyi fi liggéey bi bàyyi fi ay njabootam Cheikh Mamadou Khayri nekk ci bopp liggéey bi kon ñi ngi woo nit ñi ñu gën a fonk ziar bi ñi fi jàngee woon ak ñi fi seen doom nekkoon ak ñi fi seen rakk nekkoon ak ñi fi seen jarbaat nekkoon ak ñi fi nekk ba tey seen wajur ak seen mbokk ñoom ñoo jiitu ci war a ñëw ci ziar bi ndax benn bis la daara ji am
mooy bis bii ñu jàpp ko le 23 février kon ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw teew te itam lu waaye am tamit nga indaale ko def ko ci liggéey bi loolu daal moom mooy li nga xam si moom mooy waxtaan wi di sàkk tamit ci julli ñëpp julli ñi lëggal yàlla ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu xamal ne daara Taysiroul Assir sëñ Modou Diop Ndar biñ leen ko présenté ba noppi mi ngi woo julli ñëpp ci ñu jàppale daara ji ndax liggéey bi yàlla la boo xam si amul yamukaay yomal xiyaam la jëm lu ci waaye man rek moo xam xaalis la moo xam matériel la daara ji bëgg na ko ak ci wàllu gu mu mën a doon nag ci wàllu gu mu mën a doon rek daay soxal nag moo xam ceeb la moo xam ciment la moo xam fer la moo xam saabu la moo xam ay basang yu ñuy toog di jàng la moo xam ay bool yu ñuy lekke la ak lu mu ma doon rek loo am rek moom bu ñëwee incha allah daara ji soxal na ko kon ñu ngi sàkkuwaat bu baax a baax rek ñi bàyyi ñu xel loolu nag kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñiy liggéeyal seen borom ñëpp lañ ciy woo buñ demee incha allah ba ñoo tëj daañu joxe ay numéro yoo xam si ku bëgg a liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ci daara ji ma wax numéro yooyu lépp loo ci def dana ak si daara ji dana ak seeni borom. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf